dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko le point yéenekaay dikkaat na ci bilan Macky Sall fukki at ak ñaar yéenekaay bi ne Macky Sall moom rafet na bu baax significatif yi nga xamante ni si moo am ci secteur électricité maanaam sa am na si jéego bu bëri boo xamante ni def nañ ko yéenekaay bi ne jógee nañ ci 500 mégawatts bu yegg ci 1800 mégawatts yoo xamante ni si liggéey na ko ci 12 ans Sénégal infrastructure routière wàllum yoon nag en relief yéenekaay ci la xëy dikkaan chiffres yi nga xamante ni si Macky Sall def na ko ni na 3000 kilomètres de route yoo xamante ni si def nañ ko 7000 pistes yoo xamante ni si aménagé nañ ko 23 ponts ak 289 kilomètres d'autoroute yoo xamante ni si defar nañ ko ba daloo ko ba noppi yéenekaay bi di la 2 minutes pour lire l'essentiel dikkaat ci ëmët yi amoon ci 2022 dikkaat na naka ci càmbar ak xayma bi nga xamante ni si moo lalu ci station service yi yàqoon nee na junney emploi yoo xamante ni si fi ñu toon ni xëy nañu toog amatuñu xëy ndax seeni station fañ doon liggéeyee gaayaa ko yàq présidentielle yéenekaay bi xëy na si addu fa la ñuy addu jëmale Diomaye Karim ak parrainage nag daanga naka bokk na ci li nga xamante ni si moom lañ doon waxtaane ak itam ñu xaar ñu appliqué loolee niki démb nañu recalé ci élection yi nag dalal na leen naka foofee nga xamante ni si moo di ca pale ba waaye naka enquête na déglu na leen ba noppi waaye nag nee na leen dina leen tontu ëllëg boobee kañ lay doon lu mu ci doon ne naka Sud Quotidien yéenekaay dikkaat na ci ndaje mooy Macky Sall ak candidat yi nga xamante ni si dañ leen a rekkale yéenekaay bi ne secret audience boobu rapport présidentiel éclairage ñu ngi koy leeral Papa Mamadou Sy professeur enseignement supérieur naka foofee naka ca droit constitutionnel yéenekaay bi ne xëy na see taxañ lu bëri yéenekaay bi ne lu mu ci doon lu nekk pale boobee naka malaise am na ci rang yi position naka ak opposition bi nga xamante ni si am nañ ci agence ca pale ba yéenekaay bi ne fi mu toll nii am na lu si bëri loo xamante ni si laxasu na sa te mu nga ko bëgg a yàq Macky les 40 tokaar la ko yéenekaay bi tuddee ubbil yéenekaay bi di Le Quotidien audience ca palais boobee les recalés nag la ñu bëgg moo di une faille régler une faille moo di sàkku nag ñu libéré Bassirou Diomaye Faye président ne na ñuy sàkku nag ab liberté provisoire recalés yi ñoo ngay sàkku nag ab correction nag ci li nga xamante ni si moo di jalti ak jafe-jafe yi am nag ci fichier électoral bi lu mu ci doon lu ne nag rapport présidentiel nag nekkutoon nag waxtaan la ñuy waxtaane foofee ca palais ba gaay nag wax nañ lu ne waaye nag wàllum rapport élection moom waxuñu ko fam la ñu bëgg rek moo di ak lu munte xew dañu fexe rek bu calendrier électoral boobee nag ñu mën koo respecté Cheikh Bamba Dièye moo di waxee gannaaw bi nga xamante ne si nee nañu bëgg na rek ñu libéré Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne si ay détenus politique lañu ko defee nag loolee nag buñ ko defee nag daanaka mbir mi dafay dal dee neex audience ca palais boobee li neexul kay yéenekaay bi di l'Observateur mu ngi ciy wax détail buñ parlote boo xamante ne si sans intérêt la ko yéenekaay bi tuddee ay exigences reculées ak limite yi engagement du président de la République ndaje moo xamante ne si daanaka booy xool nag yéenekaay bi ne Macky Sall rek moo siy profité reprise parrainage libération Bassirou Diomaye Faye ak bu Sonko nag yéenekaay bi ne nag détenus politique yi loolu moo gënoon a fekk li nga xamante ne si moom la ñu waxtaanee le témoin xëy di témoin nee na audience palais boobu ak recalé yi président Macky Sall enregistré na ba noppi nag dig leen nag ab tontu boo xamante ne ci beneen yoon lay am li am ci yoonu Porokhane bi kay jéggi na daw yéenekaay bi xëy na koo fasal naka te moo di l'accident bu métti yéenekaay bi de gën taa tuuti nag fukki doomi adama ak ñett yoo xamante ni si ñàkk nañu seenu bakkan ci tali boobee te ñoom nag ñu ngi doon dem si foofee nga xamante ni si moo di ca Porokhane ñuy jógee foofu wax ci wàllum Coupe d'Afrique boobee ubbil yéenekaay bi huitième de finale fi ñu toll leer na gaynde xam nañ lañu war a daje moom ak ñayu Côte d'Ivoire boobee nga xamante ni daanaka deewoon na tekkiwaat na naka bu qualifié ca huitième de finale naka moom la war a am niki altine naka bu 20h jotee moom ak Sénégal mu di jongante boo xamante ni si enjeu yi da ca lalu bari na gaynde Njaay mbara wàcce ñoo ko déggandoo jàngeen jëf man ko utiwaat jëli ndam yi ba ëllëg